nekk influenceur tax nga doon intouchable ci réewum Sénégal amu fi. fii may wax ak yéen Biggi mu nga ca commissariat ba ci kanam tuuti bu fayul xaalis bi ba mu mat dañ koy defeere dóor ko mandat dépôt. jigéen ba mu amaloon problème ci publicité mu fay ko xaalisam mu war koo defal muy wër dëkk bi fu ne muy wax di audio di yàq deram di tojal ak def lu ne kookoo ko porte plainte. mu nga noonu ci commissariat bi fii may waxee ak yow. loolu nag lu ci bari bugguma toog fii di ko wax lépp maa ngi ak photo yi fa muy sukkee di jooyal ndaw si ne na ko baal lépp maa ngi ko yore waaye li ma ci jubloo wax rek mooy influenceur amul Sénégal. influenceur boo xam ne sax ay xarit a ñëw ñoom Awa Balde kii 100000 kii joxe 200000 pour nga mën a dajale xaalis bu matul 3 millions pour fay ko kooku du influenceur. influenceur mooy ki nga xam ne am na xaalis bu doy am na ay contrat fu ñu ko fëggee ci 5 millions mu génne am ay follower wala mën a wax nit ñi di la déglu di reetaan deful la influenceur. Sénégal nag Cheikh Ahmed Mousol Daram toog sa influenceur dafay yomb. influenceur da nga koy jàng wala yàlla may la ci du ñeme tontu wante du mën a dàggasante du mën a wax defut la influenceur. influenceur mooy ki mën a toog influencer nit ñi ci mbir mais ñoom dañu am view ak follower defut la influenceur. Sénégal ñi fi doon influenceur bariwul mais ku am view am follower rek ñu tuddee ko influenceur. tey Biggi mii bu doon influenceur la du am problème pour mën a fay xaalis jàmm. nii may wax ak yéen depuis 2 heures de temps procureur de la république noonu daf ne bu fayut mu mat indil leen ma ko tey la vendredi buñ ko yóbboo day toog ci kaso gi ba leen di mu jàkkaarloo procureur. léegi su ko defee ña la doon déglu di la seetaan ñooy ñëwaat di la kaan naan Biggi nii la demee ne la demee kon dee leen bàyyi seen xel bu baax ci li ngeen di jëflante ak nit ñi di wax ak nit ñi. am ay follower joxul la importance. dafa bari ci ñun nag ñoo xam ne liñ ñuy seetaan moo tax ñu foog ne dara leen wallahi bala nga xam dara nga wala doo dara téléphone yi fay. ànd ak Wally Seck defut la nit jege ay artiste defut la nit xew bu mag am ñu indi la ngay photo ko filmer defut la nit. den laa soxla pour lañ mënta def mooy photo ko wane nga def ko kon loolu amoo importance xew bi moo am importance. tey fële ñu teg Biggi premier problème am mooy bu ko kenn yëg bu kenn wax ci wax ji mais nit ki fay na la xaalisam publicité fayuloo ko di def audio di yàq daram jiñ ko lesbienne def naanaka tux te mu dëkk ci dëkk bi am ay mbokk yow nga jàpp ne kenn du la def dara yow dara du xew parce que influenceur tey procureur de la république moo laajte Biggi mu nga fële Awa Balde ngi foofu ñoom ñëpp a ngi toog di dajale seen 100000 ak 50000 ak 200000 pour matal xaalis mu fay ko génn bu heure bi jotee ba commissaire bi war a wàcc den koy jàllale defeere ko mu dem. te ni mu sukkee tey di jooy dafa dem taxaw ñu ne ko da nga amel kii xaalis mu ne amelu ma ko ñu ne ko demal nga def ko ci PV bi mu dem bind ne amelu ma ko rek ñu ne ko waa baax den lay defeere mu door a sukk ni xale bu ndaw. Biggi mu doon xas xale bu jigéen moo sukkal xale bu jigéen bi di ko ñaan na ko baal ngir ragal kaso ngir lan bañ na ñu tëj ko mu pare télé yi jàpp ko di ko laaj àdduna demeewul noonu yow kay am nga fit ba ne leboo ko ameloo ko dara bind nga ko PV demal toog dafa layal sa bopp. wax leen Fadam ne commencé naa live mënumaa ñëw yéen ñi may bindal Fadam ba ngeen sant di leen gërëm mënumaa ñëw damay liggéey ma ne comme moom ni muy liggéey man tey ci diine laa bëgg a waxtaan beneen yoon mun leen koo waaj maag moom mais dew merci yéen GP delluwaat leen waxaat ko loolu. tey Biggi ci boppam
mu ngi ci commissariat di sukk di ñaan di jooy nañ ko baal mu fay nañ ko baal mu fay yow influenceur boo xam ne yow dencoo benn 5 millions bu tëggu wax naa leen ne fii ci Amérique gii ma ne yàlla na ma yàlla defal jàmm rek waaye bu ma fi amoon problème ba $30,000 du ma woo kenn maa koy defal suma bopp du ma xaar kenn ndax ni jamono tëdde kon yéen ñi amee compte yi yéen ñi foog ne influenceur ngeen def leen seen bopp yi nit te doxal la ngeen war a doxal def ni ngeen war a defee Sénégal am ay follower taxul nga yab nit ñi lu la neex wax lu la neex def yéen xam ngeen ne biggee tooñ ndaw si waaye yéen ñëpp ngeen noppi ndax tontoom ak làmmiñam ngeen noppi toog di ko seetaan tey xool leen ndaw si diggante bi ko biggi di tooñee ba fi mu koy sukkalee tey di ko jéggal lan la daj ci ay naqar ak wax ju ñaaw ak ay audio yu métti yow dama laa fay publicité defal ma publicité mu jeex defaloo ma ko delloo ma suma xaalis ma dem nga dem c'est simple donc ñoom ñëpp nag ñoom ñëpp laay wax ñu nga dajaloo foofu lii ma leen di wax nag bu fekkoon ne comme bu njëkk la mun naa leen a duggal ci détail yépp te dama bëgg rek ngeen xam ne la woonu wëndi na ci réew mi dama bëgg ngeen xam ne doon influenceur taxut la nga tooñ mu jig la dama bëgg ngeen xam ne koo fi ameel bu la yóbboo da ngay fay wala ñu porter la plainte wala ñu defee rek donc joxoon na ko avant 750 000 après 2 jours bu affaire yi génnee mu jox ko reliquat ñu dem tuuti mu ne na ko jox lépp mu bañ 2 jours après bi wax ji bëree mu jox ko 250 euros problème bi di dem ba mujjee ci ay audio xasteeg lu ne problème boobu leen jàppee bi gi mu nga noonu bu fayul xaalis bu mu mat ci saa si bu wàcc jotee dañ koy defee na ko yàlla defal jàmm te génnee ko fi jël publicité jàmbur def di la keneen du yëfu gor du yëfi nit Sénégal nag boo amee ay follower ak viewer boo tooñee sax kenn du leen a yaatoo da ngeen di gis ñaari nit jotee ci internet ko ëpp lameeri nit ñi ne la yow yaatoon kon yéen ñi bëgg bigi te bëgg koo fayal dem leen fekk ko commissariat ba ngeen fayal ko mu génn sinon den koy defeere leen di lay jàkkaarloo procureur